ndeka enen jeyinde de ina waɗi wonɓe nder meɗen ɓe jeeya meɗen kadi ɓe nanani ɗemgal ngal ko yareno Jean François Ndion ko me Faye ko aynaɓe he jeeya kadi ko maccoɗo meɗen nanani Pulaar mais Mikeloki noon e tigi hen woni Mamadou Gueye kamne ko hen jeeya de kadi wona nanɗo ɗemgal ngal kay woni président union nationale de 3P o jogueɗo jotay o noon joɗneɗɗo monsieur le ministre de l'agriculture de souveraineté alimentaire et de l'élevage docteur Mamadou Diagne directeur national de l'élevage kam noon goɗɗo o ɓuuri ɗum nan Pulaar docteur Dame Sow coordonnateur national de PNJS kañum kam ko ɓiɗɗo gaynaka eyyi hay so tawi noon kañum kam ko rôle central jooɗort saabu ko ɗum woni gueɗal mum kono ko laheten ko kay ɓuura en ɗum nan en ɓuurat ɗum wawi yar kosanni saabu heɗum yooɓi jangde mum nden mi yiɗno arto ɗemgal monsieur le directeur national de l'élevage et monsieur le coordonnateur national de PNJS maa ngi leen di nuyu honorable député Arona Galaba président union nationale des organisations éleveurs di nuyu honorable député Aliou Demba Sow président convergence des éleveurs du Sénégal di nuyu honorable conseiller Mouhamadou Sammodi Sow di nuyu sama nijaay Alhaji Ifra Djibi Ali Sow jiite marché à bétail yi nekk Sénégal mais baasam nekk Dakar daral Dakar di nuyu suñu sœur Fatoumata Ka di nuyu aussi ñi représenté Suudumen SAS miijoji bu Alhaji Ngajel Ka di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu waale même directoire de femmes en élevage mu représenté par Aminata Ba May Jallel Ba di wax ne daje bii ñu daje tey dafa nekk daje boo xamante ne bii dañ ci war a bàyyi xel bu baax ñu xam ne aussi dafa bokk ci histoire parce que secteur élevage dafa def ay jéegu te jéegu yooyu ci at yi passé yépp secteur bi da ko defoon parce que bu jëkk amuñu woon ay représentant ci benn institution te nga teew fa nga nekk éleveur authentique parce que conseil économique Arona Galaba moo fa jëkk a nekk mu génn fa Awa Jàll dugg fa ma génn fa man ma dugg fa ma génn fa Mouhamadou Sammodi dugg te Arona aussi nekk na au conseil des collectivités territoriales jaar na fa kon ngeen xam ne dafa am lu ñu nu ciral gis nga nit nag xam sa bopp moo gën balaa ngay ñàkk sa bopp parce que ñàkk xam sa bopp ba nga ñàkk sa bopp nag mooy nga am loo xamul mbaa nga am lu baax te nga koy foye yàlla nañu yàlla musal ci loolu te aussi Aliou Dembourou mi toog sàmmkat la maa ko ëpp civilisation parce que maa dëkk Thiès jege Dakar moom mu dëkk ci àll bu ñuul ba ci Ranérou waaye foofu la taxawee ñeefe benn nekk 3 parlementaires yoo xam ne ñi liste nationale mayu ko baasam moo ko may ak liggéeyam te nga xam ne jaar na fu ne it boo ko nekkoon mu bew de tey fekk muy utiliser doole parlementaire wala état
di jéem a nasakal ay mbokkam di leen ne woon mën naa loo leen mënul wala xam naa loo leen xamul. Aroona nun ñëpp xam nañu jikkoom lu mu amul nit ñi ñoo ko xañ parce que alalam du fekke benn coono mbokkam te loolu man mii ci ñoom ñaar ñi mun naa leen ko wax. ba ma accidenté le 29 mai 2021 maa ngi ñu ngi ma jëkk indi hôpital principal samedi ci ngoon la lendemain matin vendredi Aroona moo fa jiitu bàyyi fa xaalis bu bari ordonnance yëpp a ñu jëndaat tuuti sama jabar cëppi ñëw mu ne ma Aliou de mooy wax ak yow nee na mu ngi raniiru docteur bi mu ne ko déet du wax téléphone gis nga lii boo ko sekkeek ay nit dara dootu la saf parce que dangay xam ne nag yenn caakaan yi mun na yóbbaale ku ne waaye du mun yóbbaale man parce que xam naa ñi ñooy samay doomu ndey te yéen ñii ngeen am nag ay mbokk yoo xam ni téye leen boo leen teyil ku leen teyewul ku leen ëpp fulla ak fayda téye leen parce que kenn ci ñoom ku ne avant muy tekki dara mbaa muy ñëw ngeen koy denk kaddu daa munal boppam kon bu demee noonu nañu leen xam suñu bopp. si chef ma tottima konngol il faut que haala instruction wi ko yomi haal isi yomi haal pular kam noon anda noon mi nanani pular mami eto seeɗa tan isi konngol ngol ɓooyata saabu ɓe arde ɓe fof miɗo sikki ɓe haali koko yiɗnomi ko haal oɗon andi conseil économique social environnemental ko bato mawɗo mbo andan ni ɓe wonɓe toon ɓe miijoto ɓe watat aussi koko wiyete conseil proposition autorité ji Sénégal yo gouvernement chef de l'état président yo gouvernement ɗum noon ko sas mawɗo onon noon on cuɓima Mohamed Sammodi Sow on suɓima timmuɗo on suɓima anduɗo gaynaka saabu koko haali ko joni ni on nani ɗum on suɓima anduɗo aynaɓe ɗum taki koko ñagotomi de kam ɗum woni jaggira noon ɗum mbiɗa sikki docteur Diagne directeur élevage si yahi ruptima Dakar si wi ministre e nder sargal o mi tawi toon honorable Arona Gallo Ba président UNOS mi tawi toon honorable seyelam Aliou Dembourou mi tawi toon honorable Ismaïla Sow président CNMDE mi tawi toon président Mamadou Gueye mi tawi e bato président Moussa Demba Asset mi tawi toon Oumar Abbas Amadou Dikal Ifra Sow mi tawi toon Oumar o aranɗo Gadiel mi tawi toon maccuɗo men Jean François Faye o jogui to mbam xuux miɗa sikki ministre ma wi gongo a dañi véritable encadrement saabu ɗum sohluɗa ɗum noon yonani saabu représentant secteur élevage wona aynaɓeɓe tan wonani toon isi wonan toon aussi ministère élevage ministre o yo tous les techniciens de l' élevage minen foof sabu ko haalɗa toon miijo mo wawɗa tottir toon si président ƴefti décision e nder secteur élevage fof décision o yanata ɗum taki minen aussi secteur ministère élevage tous les techniciens minen foof miɗen dari pour jaggirandema sabu haɗa wawi andu gaynaka anda terrain isi noon joni koko haalda ko e recensement technicien yaltini ɗum a fot dañ information technique a fot dañ fot haɗa yewta e technicien kamenne ɓe tottuma hakkil mumen wadda e koko aynaɓe ɓe haalanma naɓa saabu koko haalda ina dañi importance mi windino ɗum isi mi tongat tan saabu wino mbo andani nela haɗa yaaha a naɓorat sarica
hada naɓoɗo sarita noon a watat préparé préparation ko ɗum dañ importance et représentant yaha naddo yimɓe quelque part koko honorable homo andi si ɓe tottama kayit hors du jour ɓe watat préparé do kala ɓe namno toon ɗon c'est extrêmement important ici sa yahi sa arti a addorat sarita ɗum wiyeten restitution sabu tawi hada yaha tan maɓe mo tottu miija naɓa isa arti a watta restitution ko jeptuɗa artirta fewata ɗum taki miɗen watta conseillé ɗo yahɗa kala session sa arti aussi wat restitution so ɗum ɓenni directeur de l'élevage wino kam yomi haal seeɗa e PNJS programme o mandan ni aujourd'hui ɗon wonmi comme coordonnateur national Ismaïla Sow haali hen joni ni sikkuno moom kam wat dérapage hors sujet taw avant docteur wino kam ya haal e PNJS sabu wi kam mi tottatmo konngol wimi ɗum ko haalatmi sabu an a haalanta ministre konngol mum wi kam ala sa haali seeɗa e conseil économique ya haal e PNJS gada ɗum jenggi PNJS ma liggo e mbam xuux ma liggo e kosam ma liggo e baalidi e nayidi ma liggo e lem koko wiyete njumbri ma liggo e culture fourragère remde huuɗo ma liggo e koko wiyete transformation aja hombo andi koko haalatmi ko fednugol e fof ma liggo e organisation professionnelle pellede hono to waɗete ha pellede ɓuuro tiid wate formation wate restructuré inchallah yo ko heewi ko andan ni mamin wat batuji hewɗi e 14 région Sénégal CRD onon fof aron ɓe wiya min wiya on ko woni PNJS hono liggorto après iddo heɓ e PNJS aussi koko PNJS tottirta comme ballal hoɗo rewata ha heeɓa e ballal ngal ɗum inchallah ma ɗum waɗe koko tolotomi tan ñaagoɗen programme o gaɗa ko kam woni no tonnide ni programme o yo ɓurɗo mawnu e élevage jaggon en saabu onon takata programme o wata réussir kala ko natɗon totte ɗon feeje feere ha ɗum wata réussir inchallah ɗum takata kalis hewɗo wawa nat e nder élevage saabu koko naɓatama to e conseil économique social kam woni hono waɗaten ha élevage investissement koko wiyete kalis hewɗo nata e nder élevage ha élevage wawa bamto ɗum noon si on dañi déjà investissement feeje feere ha hollen autorité ji ɗi président de la république premier ministre yo ministre élevage koko adda déjà ɗum dañi résultat comme ça quand même ɓe wawa ɓeydu miɗen ma ñagono vraiment mission ma daña hen résultat et réussite inchallah merci beaucoup kilifa giñ fi yabal ñu defal ko un compte rendu fidèle ci li nga xam ni moom lañ fi wax lépp di leen ni aussi jottale gërëm bu nga xam ni ministre bi mi ngi leen koy gërëm ndax seen taxawaay ci tabaski bi yéenay mobiliser wu yéenay taxaw yéenay takku yéenay donc dem jël xar indi teg ko ci marché bi yàlla def ñu ci sutura liñ ci doon wut yépp am nañ ko donc ministre bi mi ngi leen ciy gërëm di leen sant engagement bi ngeen jëloon ci mbirum tabaski bi matale ngeen ko donc mu ngi leen di féliciter bu baax di leen sant seen taxawaay donc ma leen di yëgal aussi nii Sénégal lu ñu bëgg mooy ñu atteindre la souveraineté alimentaire maanaam li nga xam ni dañ koy importer di ko dunde mu nekk loo xam ni léegi ñun dañ koy mën a produire ci dëkk bi souveraineté alimentaire boobu nag ndax loolu day tax importation yi day wàññi ñun sunu doole dañuy importer 1070 milliards de francs CFA par an dañu bëgg loolu ñun xaalis boobu loolu ñu liggéey ko ci dëkk bi boo souveraineté alimentaire ci mbirum agriculture nga wax ceeb mais élevage nga wax meew wax yàpp lépp lu ñu soxla mën nañ ko dinañ ko bëgg liggéey fii mu nekk loo xam ni ñun dootuñu ko jëggaani fenn ndax loolu mooy tax liggéey am loolu mooy tax koom bi jëm kanam loolu nag yéen da ngeen ci am cër da ngeen ci am wàll parce que c'est vous les principaux acteurs bu ñu ne dañu bëgg meew yokk ndawal yokk lépp luy jóge ci élevage muy produit alimentaire d'origine animale yéenay producteurs yi donc ñu ngi leen ci invité ngeen def ci investir si bu baax a baax ñu ngi leen ci seen da ngeen ci am taxawaay bu am solo
donc si orientation yooyu muy la souveraineté alimentaire. Donc vraiment muy kàddu yi nga xam ni demoon na te di leen fàttali ni élevage pastoralisme mooy sàmm caawa c'est au cœur de la politique de l'élevage. Gouvernement bi daf ko jox solo parce que li nga xam ni moom la ñuy jëlee ci élevage lu ci ëpp ci élevage pastoral boobu lay jógee ci système extensif. te bu ngeen di xool programme yu bari yi gën a mag yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci élevage actuellement mi ngi jublu ci mbirum pastoralisme système pastoral boobu. projet bi mag yi ngeen dégg muy PRAPS muy PEDEPS yooyu yëpp ci pastoralisme lay liggéey. PNJS dina def lu bari incha allah ci pastoralisme. Donc xalaatuñu di def élevage di mettre au second plan le système extensif pastoral parce que boo xaymaa li nga xam ni moom laay wax ñu koy tirer ci élevage parce que élevage ñett la ñuy indil. Élevage dañuy jox lu ñuy dundee élevage dañu leen jox revenu maanaam da ngay am def élevage nga am soxla jaay mu indil la xaalis mais li lay dundal di la jox revenu aussi da lay indil liggéey donc revenu nourriture emploi. Donc élevage dafa nekk un secteur stratégique pour bu ñu bëggee xale yi am liggéey jigéen ñi am liggéey dëkk bi dem kanam koom-koom bi yokk kooku élevage c'est au centre des politiques publiques. Donc te système pastoral boobu dafa nekk système bi nga xam ne ni te li ñuy wax dañ koy xayma di ko natt li ñuy jëlee ci élevage lu ci ëpp mi ngi jógee ci sàmm caaw. Donc ngeen xam ni daal c'est au cœur des politiques c'est au cœur des priorités. Donc mooy kàddu yi nga xam ni dama amoon ni di ko di leen ko wax di tëj wax ji di gërëm di féliciter Thierno Mouhamadou Samody Sow fonction yi nga am yal na ci yàlla may ndam lu rëy ba vraiment liñ ciy séentu yëpp yàlla mottali ko ndax loolu sa ndam la waaye sunu ndam la ñun waa Sénégal mooy ndamu Sénégal wasalaam di leen gërëm ñëpp di leen sant yàlla na ñu jërëjëf